young lady, judgeable. She takes to exceptional being a Hamlet terrogate for day. At the Jotai Burafet being a Hamlet, Dara Jolof Yer, Dajan Nishi. Dara Jolof, Nip Hamlet Ni, then the Trills in the Bo Hamlet, Head to Senegal, Yip of Dajan. Head to Yip Tanyi, Fiji, more to the Jotai. Oui, Madjaglel, mention spéciale la jeunesse de Dara Djorof. Parce que nous sommes dans la Légie. Depuis que nous avons tout de 5 km, nous sommes top pour nous faire auto. Nous sommes tous tour. Nous sommes tous les deux. Qui m'a dit que je suis un peu le candidat Macky Sall est un peu plus de temps. Je suis un peu Sénégal. Je suis un peu plus de temps. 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 Mu ñew taxaw fenc ay fencam parce que dalu mu da ko askan wi xam nga ku yor rew juromi at ak ñaar defo dalu wa askan wi mu na tek seen mbeut fi ñu jaar yeb bi ñu doone campagne ba legi Dakar lañ doré continuer dem Saloum jogé Saloum du ko bawol ba tay ñi ngi jollof fiñu dem yépp ay ñambat ak lañ fa fekk fiñu dem yépp dara ba ko wa ku yor rew juroom ñaari at defo ko dara bu dé dé sewon na la as tour ci yërmande ci sa askan ak tout ci respect ci sa askan war nga tal lenen lu and ak sa way kat mu lay xalamal ngay fecc parce que lolu ñaawal askan wi la askan wi tay seeni problème mu ngi nekkuñu ba suur seeni problème moy gis ñu ndox buñu nané wala buñu sango seen problème moy mënu ñoo am courant seen problème moy ko fi fébar bo moy dul ci couloir hôpitaux yi ngay dé Sen problème moy amuñu yoon yu bax ñu mëna juggé dëkk dem ci dëkk Sen problème moy xalé yi mënu ñoo fexé ba am liggéey mëna jappalé seen yi wajur kon réew mu ni mel ñu dënk la ko juroom ñaari at amo benn solution bo andi ci loolu war nga jombalé taxaw ci kanamu askan wi naan da ngay wango bu doon sax nak mën na ko waaye affaire bi dafa xawa safati boole ci xam nga pencum dooye maan dafa doy waar kon loolu li muy firnde rek mooy li muy firnde rek mooy Macky Sall à part moom ak njabootam ak lenn ci ay àndandoom amul benn yëg-yëg ci le peuple sénégalais qui souffre dans sa chair rawatel nak jeunesse bi ndax ñoom fexé nañu ba seen njaboot ak seeni doom tey nee nañu seeni njaboot ay projet immobilier lañu am Dubaï xam nga Dubaï nee nañ la mooy foo xam ne le prix au mètre carré foofu la gën a cher ci aduna seeni njaboot léegi ñi ngay tabax ay gratte-ciel à Dubaï jamono jooju ñun ñii di néew di doole suñuy doom a ngi fii di taxawaalu jàng nañu uti nañu métier bay nañu def nañ lu ne waaye yàq nañu réew mi ci anam goo xam ne mënuñu cee am le minimum pour teral seen mbopp waaye surtout pour jàppale seen i wajur kon dañoo am mbégte trop bi ñu ñëwee fii ñun de am nañu sañ-sañu dem fu ne ci Sénégal am nañu sañ-sañu def ay caravane dugg ci koñ yi dugg ci rupurukaan yi parce que duñu dugg fenn ba sénégalais sànni ñu xeer wala ñu xas ñu wala ñu yóoxuñu
lolu amut lolu moy suñu différence ak ñom ñom yaakaaru ñu dul ci milliards ñu saccé ci caisse état pour def politique waye ku ci gennon yoro dara sa poste bo genné fi ñet ni duñ la wuyusi bo moy do sax ay duma nga ci jëlé kon non ñu jëflante ak yeen ba ngeen duggal ñu seen biir xol ñoo ngi ñaan yalla yaakaar ko ngeen am ci ñun bu mu musa yaqé ko ñoo ngi ñaan yalla mu may ñu li nga xamné judd na ci sénégal té dékkilat yaakaar ci xolu sénégalais parce que sénégalais démon nañu ba ko ci tund politique sax cim la la ci tégal ben sénégalais bu gatul won wax ci lu jëm ci politique waxuma la ci acteur politique budé nak suñu jëm ji ak ñiñu andal ci politique yalla may nañu ci doxalin ak ci jëfine ñu tek tank fofu nga xamné ku askanam musa naw fofu nga tégon sa tank ba tay ngeen am yaakar gogu ci ñun suñu responsabilité ñun rawati nak suñu digënté ak jeunesse bi may wax mag ñi damay faral di bëri lu may tuddu jeunesse bi tekki wol ni dama amul yeen yeen ci mag ñi waye ku jappalé jeunesse bi jappalé nga mag ñi suñu digënté ak jeunesse bobu nous on n'a pas le droit de décevoir ou de trahir sénégal mëna suñu am échec 59 ans d'échec dafa doy dafa jot ñu soppi sénégal définitivement fofu ñu bëgg tek suñu tank rek ma wax leen ni tay ji ñi ngi célébrer anniversaire kenn ci ko xamné ñun ci suñu royu kay la ci politique ak ci dignité humaine mais particulièrement dignité nit ku ñuul muy le professeur Cheikh Anta Diop dem wala tay ci suba may jogé Touba senti ben kilifa diiné gu mag dama ko né suñu ñiñ ci diiné liñ doon xex ñom so ci jëlé ku melni Cheikh Ahmad Bamba liñ doon xex ñom ba bind né ñun suñu der bu ñuul bi warul doon luñuy duñuy xébé ñu nit ñu nanguko yalla limay def ci nit setu ci nit ki dafa wex wala dafa ñuul wala dafa bleu wala dafa jaune xet wo dem am nañu yalla may xel am nañu tane am nañu xamne nak non la demé xet wo dem am nañu bax am ñu tane am nañu baxut xet wo dem am nañu am nañu ñak parce que yalla moy doxale mbir bi non lañ ñu bëgg gëm lo nak ñun ni ñun nit ku ñuul dañu delu gannaaw ñun nit ko ñuul amuñu xel ak xalaat loolu la Cheikh Anta Diop ni ko suñu ñenn mag ñi doon defé ci walu diiné Baye Niass def ko Alhaji Malick def ko kenn ak kenen mom non la ko defé ci xalaat ak ci science ba dem fekk Touba bi fañu nekk ñom ne ñom ñoy yor université yi ñoy yor xam xam bi duma leen ci xam xam ba ci aduna yeen gis ni duma leen ci xam xam kon yeen jeunesse bi beyi delu len ci réparation yo parce que histoire au Sénégal dañ ko sacc à partir d'un certain moment ñi ñen ko jox comme référence duñu ay référence les vraies références ci walu politique da ngeen koy sédd ci ñom Cheikh Anta Diop ak ñom Mamadou Dia ñoo ñoy référence en politique buñ len tan non 1960 kon heure bi ku tuddu Maroc tuddu Sénégal wala sax diga tuddu Sénégal do tuddu Maroc lool nak lañu am occasion tay reprendre ko rattraper ko amul kenn ko xamné mag ak ndaw goor ak jigen ak bép xétu liggéey boy liggéey kenn ku nek warna am yeg yeg bobu li ñu dëgmal Sénégal dootul élection comme ni ñu xamé won élection Sénégal nga xamné askan wi daanul tan dañ ko daan yobbu rek ci ay mubay wala ñu sét ni ki la bokkal ci xet wala ci askan wala ci dëkk wala ki moma neex wala ki mo fi ñew andi saaku jëm ak 2500 2019 bi nak jamono tan dafa jox Sénégal dañu wara tan
ke ñi denk rew mi mo yor ko war juromi ak yo xamne mo yor suñu koppar rew mo yor suñu administration rew moy wax mo yor batu rew mi ci biti ñu wax diplomatie mo yor armée mo yor gendarmerie mo yor renseignement généraux ki ngay jël lool lepp tek ko ci loxom dang ko wara seydu setam dal ko bu baax ndax kenn ku ne fi bo yoron sa alal diko dekané di nga xol ci koñ bi ko gëna wolu lañ koy wolo nak moy njub moy jikko ju rafet moy manu non ngay wolo nit ba mëna am sa alal ne ko ah man de mënuma denc sama kër way man lay denc kon li ñepp bokk nak nga xamne mo upp solo nañu xet xol ci yan anam lañ koy denké nit duñ ko denk nit parce que ki ño bokk xet parce que waxna ko fu ne Abdou Diouf ak Senghor nek na fi président ñaar fukki at taxul mu jël alalu Sénégal yobbu ko jowal wala fajut so démé fof do ko fekk dara Abdou Diouf nek na fi président ñaar fukki at ñëmé wu jël alalu Sénégal yépp yobbu ko Louga gé Louga ba Abdou Diouf di nek président la gëna lot Ablaye Wade nek na fi président fukki at ak ñaar jëlul alalu Sénégal yobbu ko kébé mère Macky Sall mi nek fi président djuroom ñaari at demal Fatick wala nga dem Fouta ño gëna sonn ci Sénégal kon na fal sama mbokk réglewul sa problème ndax sa mbokk ñëméwul jël alalu askan wi ñëw ne ma ngoy xëpp sa gër nañu tan ki nga xamné nañu sét ci ki ñi tan est-ce que ki ko djub la est-ce que ki ay loxom sét na est-ce que ki amna lu mu jital ci ragal yalla ba soko denké alalu rew mi du ci jël fukki deureum nan ma koy jëmele ci sama bop wala sama askan nañu tan ko xamné amna xam xam amna xalaat ci niñu wara yoré rew té woné na ko ci comportement ak ci jëfinam ak ci waxam ak ci mindam wayé nañu tan ko xamné buñu né intérêt sénégal ngi ni né ko sa intérêt ngi ni mu gis ni intérêt waro nak intérêt sénégal mu bari intérêt jamu intérêt sénégal bis buñu tané ci anam gogo rek am président de la république tant que nak ñogi tan ci yenen critère jojju bi dina fi metti lool lañu jojju 1960 ba légui ku ñu fal mu def ñaari at ñetti at juroomi at ñu né dëkk bi metti na légui dañ nan sax dëkk bi dafa maggi lool ni ko fi jëré mu ngi ci ñun mi ngi ci suñu carte parce que ñun yalla tanal lañu présenté dañuy toñ yalla tak ñaan yalla ay fal yalla falul de kérok bu ñu décidé ni ñun ño am suñu sañ sañ yor suñu carte ñoko yobbu ci lañu yalla né sétan na len ak sen sago ngeen xol len doy ngeen tan ko lool mom mo am kon culture de responsabilité bi ñu wara am baña jël mbir rek yombal ko naan yalla bax nak yalla ay fal ñun ñi ñoy fal yalla demul ci gën ni de ñun ñi ñoy dem ci dëgg ni rasani suñu kat kon anam buñ koy sanné nañ ko sentu bu baax buñ ko défé rek dinañ am président bu baax té président bu baax and ak nit ñu baax ñoy défar réew mi délo ci alal réew mi ci réew mi alal gogu jëriñ wa réew mi loolu président bu baax ak andando yu baax ñoo leen ko mëna jox ñun nak am nañu ndjort du ndjort sax am nañu certitude ñun que président bu baax bobu ñuy wax mi ngi ni taxaw sen kanam andando yu baax yi mu wara andal